bismillah barke borom Tuuba xasida gu jëm ci demuk sëriñ bi ak màggalu ko xasriina muharram Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp daldi jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottali mbooleem dénk ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp daldi jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottali mbooleem dénk ya wam seesi tax na ñépp wéet sa dem gi tax na ñépp tiit burul ko na kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya borom Tuuba wam seesi tax na ñépp wéet sa dem gi Mbàkke tax na ñépp tiit burul ko na kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ñeete way mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddi gàllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ci tam xarit wam sesi tabina nawet murid ya xuus ca deq la xew keroog fa Jurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daa karal bala fadduna tàggook soppe ya yaari Muhammadoom yoon xejjam ya ñoo ko waajaloon at dëgëni ma ñépp miin tànd xiraw na gàdd ya Cheikh Xari Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yiteem jëm rëy na mës la diib ci yàlla gaayu sàmm xoqal bu gaaw maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ni wooy demam gi tax na ruuyi gooy fuñ deeti raasi xonte borom Tuuba sa dem gi tax na ruuyi gooy fuñ deeti raasi xonte ñu daldi gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la am di wuutu baay te moo yebal way gunge Bamba ko wóolu cib jataay dénk ko naa ko rikk waay bis booba Tuuba la luxaay bum tee ma dem ca njëndi Cheikh Moustapha Mbacké bis booba Tuuba la luxaay bum tee ma dem ca njëndi yéen ko fa yéen bu rëy te diis looloo waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk la daam ajoon ci ak ñëwam Tuuba mënee su koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yille keroog la Moustapha yabal juróom góor ñu dal ko jël ceew defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Faati ma dumam moom la ñebal mu andi daa marje xet ca àll ya ànd ak Muhammadul Amiin ak tàndeexi cej wooyoon sëriñ Maxtaar si laan ca woon Cheikh Xari Jang ca ànd buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junj ya watab sëriñ ba lépp bëriir du siise jiitu dib sefeer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taalun lamp ya bileb sefeer yëgul ci nun murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla bileb sefeer yëgul ci nun murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédé Imaam ni leen nañ ñépp seeru daam mag ñépp ñal ngu guddi ya Cheikh Abdoulahi Jóob taxaw Cheikh Maamurum Njaxate ñëw ñu àndandoog
Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya Cheikh Mbàkke Buso jóg taxaw jullee ko sàppe ya selaw te feeñalun fa jëfi ndaw rëtul ba sànku sunna ya ba mu sëlmalee la daldi buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin Gay dem ca biir Cheikh moo dundum besang yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggook coono ya borom Tuuba keroog la tàggook coono ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggook coono ya borom Tuuba keroog la tàggook coono ya Cheikh Modou Ndumbe waayi saam moo mu jéggéen pax manam moo mu jalaal yaramu daam jëwriñ la woon na donga Cheikh Modou Ndumbe waayi saam moo mu jéggéen pax manam moo mu jalaal yaramu daam jëwriñ la woon na donga sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp gëm dem na ba del si cib dëkkam desul ca àlli konga inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'uun bisab keroog ña fekke woon riisoo na ñoo malayka inna lillahi yoon yoon inna ilayhi raaji'uun bisab keroog ña fekke woon riisoo na ñoo malayka maam Cerno teew na booba bis musulaam ci seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruuyi xej ya Alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te indi ul sagoom bisab keroog mbër yéppaluum la xew xajul ci bopp ya Alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te indi ul sagoom bisab keroog mbër yéppaluum la xew xajul ca bopp ya Cheikh Abdulo boo fa ndaam murit bu saadix la fa daam Cheikh Yeddu Jaañ Sëñ Moodu Laam Cheikh Asu Juuf ca sappem Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas Cheikh Moodu Mbay Calam ne Jaas Sëriñ ma joobum tombi bës yemal murit yu dëggu Cheikh Baara Silla Baara Faal feggoog murit ya Ceerno Faal Muhammadul Saadiq ba Faal ci Yàlla gaayi Bamba Sëñ Saadiq ak Sëriñ Abbaas bu soobe ooya ñëw di raas te mani woy mani baas Ahmadu jooy leel donga Sëñ Saadiq ak Sëriñ Abbaas bu soobe ooya ñëw di raas te mani woy mani baas Ahmadu jooy leel donga xanaa ñanoon Cheikhul Xadim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde gi nii ta duñ ko miim kuy wax na indi firnde xanaa ñanoon Cheikhul Xadim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde gi nii ta duñ ko miim kuy wax na indi firnde subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin barke borom Tuuba